mbokki deklu kadi ñu leena dal di santa di leen dal di gërëm seen deklu bu rafet ak seen anda bu rafet ñu leena dal di wañane Eid Mubarak ya leen ko dal di fekke at yu bari bari ya kaarna ne deklu ngeen lu nga xamni may ay kutba itam tay ne kan bes bu nga xamne ne war nañ ci dal di santa yalla wal nañ ci dal di gërëm yalla tam wante ñuy dal di ñaan tam yalla bi bu mu dal di nekk su mujjinte lu wëru koor kep lu nga xamne moy ñaan at lu nga xamne moy sara yalla ñuko yalla dal di nangul yalla ñu yalla may lu nga xamne moy fan bu gudda at mucc bu rafet ñu nga xamne ñoo ñu dal di jël jitu yalla yalla yaatal seen ay bammel meleen aljana yu na dal di kowe ñun ñu fi dal di dess yalla ñu yalla may fan bu gudda at wir bu yaram at lu nga xamne moy mucc bu rafet kon contanta trop dal di fe delu ci wat di len dal di wax ñane Eid Mubarak di len dal di wax ñane sen sansé rafet na yalla dal li rapa lu nga xamne moy jama konté lu nga xamne moy ran obbi fu nga xamne moy bir Estonia nango dal li commencé fo de tara walé won ci midweek bi won skoyo na ñaari goal sen diganté Flora Tallinn ñaari golam bubu tam dal li na nek ligue ni ci ñetti golam dal di am fo de nak so len ko dal di déggé moy Rakistif tara walé te bokona won tam ci lu nga xamne moy ci team of the week ci dimanche bi tam lu reey dal di xewon fofu ci bir Estonia pay di tam dal li doron timi fo de trawale bi tam 7-0 match bobu ki ko nga xamne moy Ebrima singate ñewon na second half mu dal di create penalty dal di assist lu nga xamne moy goal danaka ci beat ci A team bi amagum na ñetti goals ak ñaari assist ci under 21 bi nak amagum na 8 goals Boubacar Tambidou amagum na 7 goals kon ndaw yoyu ñom ñeta yep ñu ngey dal di def lu reey fofu ki ko nga xamne moy Ibrahima Jarju goalkeeper bi nak mom dal di amone lu nga xamne moy clean sheet muñe nak lu nga xamne moy coach bi nak ñewon nako setan won ci midweek bi tam ci talata bi nak bu dal di gis bu amone fa match bu reey ci lako coach bu waxene dal dina la jox lu nga xamne moy chance te mom muñe chance bu bulam don dal di out te mu ko dal di yagal do lu nga xamne mu ngi dal di paré wante mom tam ko nga xamne moy Ibrahima Jarju muné tam dafa dal li ñew fi nga xamne moy paydi dafa dal li ñew fi nga xamne moy Estonia pour dina dal li develop bopam dina dal li defar lu nga xamne moy bopam kon clean sheet bobu nekko na lu reey da parce que na ñaarel goalkeeper dum ko dal li wéccé ci bir season bi xana né ñu né first choice bi play league bi second choice bi tam play lu nga xamne né moy league cup bi wante né dal ku nga xamne moy Ibrahima Singate Babacar Tambidou at ko nga xamne ne moy Ibrahima Jarju ñom di ñu ngi dal di def lu reey fofu nga xamne moy bir Estonia numa ko dal di waxe won jamono Mohamed Sané jamono Alassane Jata dika yi dam fa dal di dem pour dal di expose sa lu nga xamne moy talent dam fa dal di dem dal di jange lu nga xamne moy ay mistake dam fa dal di dem pour sa yaram dal di tang pour nga mëna dal di ñew mbuta comme ni ku nga xamne ne moy Alassane Jata num dal di mbote ci weekend bi tam bi legui tam ci bir xamna neuf yi bi tam ku nga xamne moy Cheikou Diawane mom de lu nga xamne moy timam bi won Christian Stade dugulon na won lu nga xamne moy goal ndam demu ton ndam diku ton sen digante Els Loves BK mom bu dal di score yon tam goal bu baakha baakha ba Noua Sonko tam fu nek ni mu ngi bir Bulgaria Levska Sofia lam dal di nek mom tam score na won lu nga xamne moy jël benti golam ci Bulgaria at ci lu nga xamne moy clubam bi goal bi nak outside et la mo dalé ko fuga ñu bari xamne né Noua Sonko bah na ci lu nga xamne moy ci bopam wonté né tam comme né yenen players yi Thomson Fit du ko dé dal di play lu nga xamne moy positionam légui né sum centre back bi gis na né ku nga xamne né moy Omar Koli ak James Gomez ñoko dal di play wante Noua ci bopam mom tam central defender la parce que Gambia den dal di yaaka joy lu nga xamne half back right lolu mo tax tam ku nga xamne moy Thomson Fit dal di ko sanni fu nga xamne moy half back right wante da nga dal di gis tam goal bi tam ñaarel sen transfert so jige Sweden nga dal di dem ci yeneen team lu dina am solo moy ne nga play nga boka nga dembalé lu nga xamne moy team bi quality ci at yaakar bu nga xamne am nañ ko ci yow nga dal di ko woné ku nga xamne tam moy Maodo Jarju tam digënu ci mi won dafa dal di fekkon mu amone injury play na won some second game ci at third game ci bu dal di delu wat ci injury week bu dal di romani trainer team bi match bi nak amone digante Elfsborg ak ñu nga xamne ñoy Dega Force fofu ci bir Dega Force ku nga xamne moy Maodo Jarju dal di ñew
si ay 83 minutes si dafa dal li ñew lek dal di score lolu nekkono nga xamne moy jël benteni golam mbokk ñu no dal li yegal ne maji Gambia at Sudan group G African Cup of Nations qualifiers pour fu nga xamne moy bir Ivory Coast Gambia sen jël benteni match dina dal li nekk ci ñeneenti fan ci wérum June dina dal li tombé lu nga xamne moy samedi lolu ni nango dal li play lu nga xamne moy Senegal fu nga xamne moy Lat Dioor stadium dal li nekk fu nga xamne moy Thiès binon ne newon nak Gambia ñu ngi dal di waxtaan ak Senegal c'est natango Senegal wante ñun ko ji South Sudan bi tam wax nañu tam Gambia ñom Senegal ay gaajale play Gambia bi nak lu nga xamne moy football federation bi geena na ñom di dal di daaji lool di dal di wax ñane fu mu nekk ni amna team wara dal di joge ko Banjul dal di dem fu nga xamne moy Senegal dal di waxtaana wante lu dina leer mo ñene dal match bi dal ala kulli ha sini wala sini dina dal di play fi nga xamne moy Senegal dina dal di play fu nga xamne ni moy Thiès te match bi tam su sobe yalla dina dal di nek ñeneen fan ci wérum June lolu ci sel di wélo dina ci dal di tek ñeneenti fan tam ñu dal di dem fu nga xamne moy DR Congo li nak fan yi nak gis na ñu bari ñu ma yoné né diiw mu gey play AC Milan diiw mu gey play Leeds diiw mu gey play fi xam nga baxna ngeen bëgg sen dika baxna ngeen fonk sen dika baxna ngeen amal ine bu baax sen ay dika bu len dal li faté won ñom Babacar Gueye ñom Nouah Sonko ñom Sidi Janko ñom Ibu Adams ñom Ibu Touré ñom Serif Signan fi dal len dal di isi bu len dal li isi fi lan mo fi xewon lu nga xamne moy lorangé duñ jox sen xaaliss sen $25,000 ba ngi ni amum ko légui ni so bëggé wax né da nga bëgg ici kuy play Leeds kuy play AC Milan té yow amulo foy playé parce que xalibi tam dafa dal li bëgg né ma ngi dem play suma digi yaay ma ngi dem play suma digi papa wanté tam at fékatam at stadium bopam at fékatam né federation ba ngi dal li rek né at fékatam nguur ba ngi dal li lék lolu motax sa su néka ma ngi joytu pour Adama Barrow at pour government bi at pour force lady bi ñu ñew ñu duggal sen loxo ci bir football gisoon na ñu ne etom ngey dal di dem pour dal di o lu nga xamne ne moy domi kim ruñe ni dal di jëlé ko bitim réew pour ñu ñew playal World Cup wala African Cup of Nation suñ buggé ñu dem kanam bena duñ concentré sen national team bi légi ni tollo mu ngi ñew bay ba Modou Diagne bayna Omar Koulou dina baye ci Ibrahima Sonana ana ñu sen remplacer parce que ñun dende jël sum yépp sum xaaliss sum doole sum pexé sum ñaan ñu jël ko tenka ko ci national team bi holal Senegal holal Mali holal Ghana holal Cameroun ñu ngi play be di play sen jigéni under 17 sen jigéni under 20 bi Senegal team bi fi dal li nek na ñu bari ñu jigoto bu dem rew ñoo ñoo play won olympic ñoo play won african cup of nations ñu dal li rombani so team fi ñu dal li ko am fu ko dal di bil kon man ko naharlu trop because sum nek ni ñu ma yo ne hay ki sudan lam joge won te mu ngi play AC Milan ki de jahankala wala strahul lam ngi ni di spain lolu ñep du am jeriñ mbokay fokk ñu am a well structured scouts si at yu bari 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 waxon nako fini won ma doulé c'est ibou fay matar mbouch sangdong ñu dal demone dem bobu isi wonen Babacar Gueye dem bobu isi wonen ibou adams won def ndegal legui ni thompson fit mo lay def scouting bi fokk ñu am a structured scouting ñu nga xamné like then sen hel dafa matcha mbokay football du tiahan touti mo dess parce que ne at bay lay am fukki at ma ngey wasi gambian football yena yi dina dem be tok di dal di joy touti mo dess ma bay touti mo dess parce que ne du affaire tiahan do affaire tiahan man amna njabot man jugena ci diné
té suma diiné at suma njabot la bëgg jital diina kay footballi Gambia wanté né yeen ñi yalla ma dal li japp yeen auditeur yi parce que luy jigé suma xol di dem ci yeen dafa nek dika duma forlel té duma ko ragal dafa nek dika luy dimbalé Gambian football tay federation di len dal li tok hol legi playstation bopa sax xamou fu no player ñu né ñono dem enquête dañu dem doxé ju mboka nga et ebal ñenen ti juroomi nit dem tok ci hotel ñëwaat anam kon bu nax xalé yu nga xamné jidoon len bitim bu rew té fékanté ñun sum kër baaxut bu lolu baaxut Bambalie fofu ci bir France le tout bi wër bu ndal ligéñ wërum April amona fa wër bu harañ ko na ci ay goal amna ci ay assist amna ci ay penalty té mujjé bu dal ni sa mo jé assist lolu mo tañu dal liko jox player of the month ci wërum April ci wërum match Lamine Jarju amon nako ci wërum match April Dembo dabatam amna ko fofu ci Belarus Alfusin jaata tam ñaari match dal li romani bokon na ci team of the week ben match bu dal romani so yaangi gis play ci yeb ñom because Thompson fit da nga nek 18 sa bu bëgg la association national team bi fokk ñu am ko ci national under 17 under 20 under 23 local best players yi fokk ñu am fokk ko yoyu am sen own coach am sen own program am sen own timetable wone fu nek ñu na wone ne dem ra dem play chan ha dem nen ñu do ñu fo ñu togat like federation lu mde dal li def lu bari federation lu mde dal li def lu bari dina bari ci sa kanam wante na soko xole keet la amut valeur li mo yaha Gambia dene wala na government bi la nguur bi la wante nguur bi yow famar at aliou at sarata ñoy nguur bi amna ñu ci lay gene sen tanka ñu roci ci sen tanka modi ci sabotage ci Senegal tam gis nen Modou mané su ko yéne digante Jaraf at Gore ñaarel golam Abdoulaye Gassama tam Casa Sports ak Pekin Casa Sports wi non na ñetti bal ci bena Abdoulaye Gassama tam dal li dugalon ñeneentel golam Lamine Jarju dal li winon man of the match bu dal li ko ñutal li ko mo amul man of the match bu dal li joxe won assist lolu nekkona won lu nga xamne moy juroomi assistam Assane Touré Cissé won na ko won ci jamono yoro muy nonu be pare fi la ali so ñuaté Assane ci dimanche bi dugal na fuka juroom ñetti golam Zurich fuka ñetti golam yoyu suñ ko amon ñu national team nainam juroom ñeneen tam hajam fokk ñu hol ban tactique la Zurich nekk di dal li use pour Assane des score goals ñun long ball len jox nañ ko all done goal scoring opportunity bi wacce nañ ko ci koam parce que né Moussa Baro mo fa Ablie Diallo mo fa wonté den bu ko tampu dina sko té lolu coach ba ko liggéey naka lam ko liggéeyé yane pexé la mo am Zurich ni ko gadjalé défé won 2006 2017 dem nañ ci bir Basel ñu door Basel 2-0 ñu dal difa winé ligue bi dal li nekk sen fuka ñékeli ligue Assane Touré ci jëmono bi dal di am 18 goals wohon nako won ci gannaaw like façon player ci dal li bo ñu xamné am nañ winen mentality Casa Sports tam fu ñu ngi dal li rowe generation de foot 6 points am nañ fa Alassane Fay fokk ñu am scout ñu yoll players ci domi Gambian fu Gambian juro ñaata players dal li ñaka ñam Alexandre Bach ñu bare bari dal li ñaka parce que
amum foundation bi kon bokki deglu kat yi programme su fi dal li amé manena dal li ñaanal tam ñi dal li korité jama yalla dal li ñokay jama football bi de joxna ma ay xarit yu baaxa baax muy goor muy jigeen sakatuma ku ci jena fos dal li nekk ci Ibrahima ci Birkama suma xarit yu baaxa baax Rasak suma xarit yu baaxa baax Mariama Sambu suma xarit yu baaxa baax wantene tam suma boss film dal li nekkon di dal li wax diga bem dal di de ko xamni moy pandeur yi bay yaala sama njabotam yaala ar njabotam yaala ñu fa dal di fekatam yaala suuf ci rasen kaw yaala len yaala mi arjana mu dal di kowe mbokay kon di len dal di ñaanal lu nga xamni moy jama di len dal di waxata lu nga xamni moy Eid Mubarak jeere ngeen jëfu baaxa baax ci sen diglu prophète.